leen di fay. lu waraloon tey nga toogee nii jaaxle parce que dañoo fekk njaboot gi yëpp ci biti xamuñu fi ñu jëm lu waral loolu. ginnaaw yàlla ak yonent ba jaaxle rek. ndax dafa am benn xale bu nu rey fii ci koñ bi. bu dëkkoon fii ci sunu koñ bi. xale bi seen kër gu mag dafa xat. mu jëlal yaayam appartement gi Kër Massar xaw ma Jaxaay. waaye heure bu naataange dee football day ñëw supporter si tey mbooleem kuy seex yi ci sama kër gi ak xale yu ndaw yi ak koñ bii ñëpp jëndal na leen soow mu sedd guy ni leen ñaanal leen naataange am ndam ñun muy dem daal di jël téeméer jox nu ni taal leen ataaya ñu teg lëwal xel li lëwal teg deuxième ñu ne dañ ko dóor birig nis tuuti ñu ne deena ñu nekk xale yi nekk fii di yuuxoo samay sët ak samay doomi càmmiñ ak sama benn doom boo xam ne dafa doon génn fan yi ñëw fi doom ji ma nga hôpital Kamba ak doomi Pape Canal sunu dëkkandoo la mu ngi dëkk fii ci wetu raay bi ña nga Kamba liir boo xam ne amagul sax ñetti weer bu amee ñaari weer ndegam mat na ñaari weer ci lay yem lii mooy sama jaaxle ginnaaw yàlla ak yonent ba gis nga lii leen fi dóor ardoise bi mi ngi nii ñun ñëpp ñu xam xale yu góor yi ñoonu doon xettali sunu doomu dëkkandoo bi moo tëb ni ubbi leen buntu kër gi ndax damay tëj man fu ma toll damay tëju ndax bugguma coow bugguma dara mu tëb ci miir bi ubbi buntu kër gi xale yu góor yi taxawoon ci mbedd mi ñu dimbali nu génnee ñu ay samba booy dugg nañ ci kër gi jël nañ fi juróomi portable ci miir bi la ñu yéeg bi ñu yéeg ci miir bi man ñu ngi may génnee maag samay sët lii mooy waral sama woote du gis ngeen bal bi gis ngeen fi ko sànni ci ardoise bi ba mu toj ma nga ne ci seen kanam xool ngeen ko lii mooy sama jaaxle ginnaaw yàlla ak yonent ba nag jaaxle naa lool ndax bii du première bi heure bu ñuy football ñu sànni nu ko heure bu ñuy football ñu sànni nu ko te xam ngeen kër gi dafa xat loo fi sànnee dara du gaaw a génn xet gi sax yéen fi ngeen ko fekk ñuy taal ay soleek carton lu ne taal naa ko pour bëgg xet gi lañ fi mu ne sama waa kër ñi man maa fi fanaan ak sama benn doom ñi ci des dama leen a dénkaane te loolu lu metti la metti na ma ba ca kanamu yàlla yonent ba ndimmal nag laay woote damay woote wallu laay woote nan ma wallu si ndax heure bu nu footballee ñu sànni ma ko te jaboot laa wasalaam. heure buñ footballee ñu sànni la ko te jaboot nga. waaw kàddu yoo xamante ne nii ci xol nga ko jëlee. laaj ci xol léegi man li ma lay laajaat leneen mooy xale bi nga xamante ne nii yóbbu nañ ko hôpital. lacrymogène yi moom moo ko sonal ba tax waajuram yóbbu ko hôpital wala dafa tombé ñu yóbbu ko hôpital. yaay ji sax yóbbu ko hôpital yaay ji léegi la dem sunu benn dëkkandoo. moo ñëw doon na wallu si këf xale bi dugg ak moom taxi bi Pape Canal ku ne xam na ko ci koñ bi day xëcc ci canal ñu naan ko Pape Canal taxi bi mu jël ci leen ñu yóbbu ko hôpitalu Pakoti bii leen yóbbu ñu jàllale leen Kamba xale bi dara jotu ko woon racromosel yi moo ko sonal waaw. ñi nga xamante ne nii dugg nañ ko aussi sàcc téléphone yi seen ginnaaw mooy moment bi leen ñeneen ñi di wàllu ñooñu loo leen di wax. xanaa nag est-ce que nit dina nekk si naqar yow nga ñëw di ko yokk naqar. xanaa nag yokk ma naqar la nu def. yokk ma naqar lool la nu def. ndax nit bu jaaxlee ñi ma doon wallu si ñooñu maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ndax bu dul woon ñoom. Tafa mee dee du nu raw. wala nga xam ne ñett ba ñeent du leen raw ci kër gi. yaa ngi may dégg waaye ñi nga xamante ni ñoo jóge fii ci sunu ginnaaw ñëw dugg ci sama kër gi bàyyi naa leen ak yàlla kalaame naa leen ak yàlla. kalaama leen ak yàlla. waaw ñu ngi yéen a ngi ci naqar boo xamante ne nii léegi lañ jógee kër ñoom Mame Moustapha mu wax ñu ay kàddu yu daw yaram tey yow mi nga xamante ne nii yaay dëggal loolu aussi tey boo ñu doon wax dara ci Moustapha lan nga ñuy wax ban genre xale la woon. xale bu am jom xale bu am fulla xale bu am ngor
xale bu nangoo daan dooleem soxlawul dara day teel a xëy di guddee wàcc xale bu amoon njariñ la ci waajuram xale bu amoon njariñ la ci askan wi ko yàlla booleel man daal li ma koy ñaanal yàlla na yeggalee ndawam àllaaxira laa koy ñaanal yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel Tafa yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel te Tafa ku mu naqari yàlla na la raw Tafa ku mu naqari yàlla na la raw yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel loolu rek laa koy ñaanal bu ngeen génnoon di dox di laajte lii ma leen wax keneen dina leen ko wax keneen wax leen ko ñeneen laay wax ay nit dina leen ko wax waaw. looy wax say sët ak say doom yi nga xamante ne nii bi mbir mi amee ba njëkkoo am nañ métital ba nga xamante ne nii pare nañ pour vengeance parce que koo romb rek li ngay gis ci kanamam mooy foog ñu fayul Tafa est-ce que li am na ba pare yow ngay mag doo leen woowaat ci dal ak waat ñu indiwaat seen xel xam ne amaana ñi def lii def nañ lu ñaaw mais tamit buñ ci bëggee teg leneen day gën a ñaaw. man nag yàlla dogal na sët yu góor ñaar laa ci am waaye nag koñ bi but ba but samay sët lañu Tafa moomu gaañu barke Sëriñ Fàllu mi ma yaakaar séeri la may wax ndax maam la ma def séeri la may wax bu ma nee séeri ma ne ko bul ma fooxal yaa ngi may jënde xale yu ndaw yi disket yi waaye maa dàq disket yi di kaf ak moom di reek moom sët yu jigéen laa am waa koñ bi léegi bi ñu fi duggee di ma laajaat nee naa leen ñu ni dañuy fayu ma ne leen dal leen ànd leen ak dal bu leen ñàkk ba pare ñénki kii def lii yàlla na ko yàlla weer kii def lii def Tafa nii mu ko def nii yàlla na ko yàlla weer te loo bàyyeeg yàlla te muy dëgg ci yow yàlla fajal la yàlla moo mën a fajal nit waaye doomu aadama mënul fajal boppam léegi damaa wax ba ñu génn rek war ngeen a taseeg ñoom ñaari xale yu góor yi fi dugg di ma xool si samay doom ak samay sët Tafa daal yàlla na yeggalee ndawam àllaaxira ku mu naqari yàlla na la raw fa mu féete woon ay waajuram yàlla na leen fa yàlla féete yàlla na leen fa yàlla féete. jërëjëf yaay booy kontaan nañu ñu lay jaajëfal aussi di la masaw par rapport ak li nga xamante ni nii jot nañ ko def sa biir kër gi sax li ñuy wax rek nit ki da ngay daw ay fekk si la. dëgg la parce que yéen a ngi daw pour muccal seen bopp. am na ñeneen ñi ci profité ci muccal bool bu noonu. waaw def li nga xamante ne nii du ñaaw la ñoom it dañuy ñaan yàlla nit leen. xam nga téléphone moom toll na foo xamante ne nii. surtout téléphone kese la yóbbu naa fii 150 000 mooy kii yóbbu téléphone xaalisam day xëy muy si sànkam yóbbu na ko. xoolal loolu. sama doom la. sama doom moom la nu woo. bin ko woowee am joxal kee mu wuyu ma bin ko woowee moom service demel lay liggéeyee. bin ko woowee ni ko Tafa dañ koo dóor mool moom moo wootee ci kër gi wax ko. bi mu wootee ci kër gi wax ko bi mu wàccee ay nit a ko andi ña ko andi it maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ndax buñ ko bàyyi woon foofa la téléphone bay demee ak xaalis ba waaye dañ koo andi ba ci kër gi man maa ko tëj ci bataan rocc caabi ji dugal sama poset sama nafa yi ma takk mu ñëw ba mu jooyee ba dal ba ma defal ko ba mu dal mu ne ma ana sama caabi ma ne ko mi ngi nii mu ne ma andi ma ne ko bàyyil ba dal xanaa lu yàlla tudd moo tax mu dem ma yëkkati caabi ji sama nafa jox ko mu tijji bàyyiwaat kii bi noonu batan bi noonu man ma génn dem di rawale ji ñee ñoom ñu fii la ñuy yéegoon tëb cëpp daal di dugg jël la ñuy jël dem xëy na nag ñoo ko gën a soxla mën nañ koo yóbbu waaye mënunoo yóbbu wërsëgam xaalis ba ak téléphone ba mën nañ koo yóbbu waaye mënunoo yóbbu xaalisam moom it muy doom ju ma gërëm doom ju ma sant doom ju ma ñaanal sama doom yëpp laa ñaanal waaye Aysa sant naa ko gërëm naa ko ndax moo tax jooyu ma doom ju góor Aysa Caam ginnaaw yàlla ak yonent ba moo tax jooyu ma doom ju góor lu doom ju góor di defal ndeyam rek mi ngi ma koy defal lu doom ju góor di wax ndeyam rek mi ngi koy wax ak man yàlla na ma ko yàlla sàmmal sàmm mbooleemi jullit sàmm bépp jullit nag bépp doomi jullit yàlla na la yàlla sàmm
ku nekk ci lu baax ku nekk ci lu bon yal na la yàlla soppi yal na la yàlla soppi ba nga baax. jërëjëf.